Omar balaa ñoo xuus rek ci wax ci liñ ci bëgg a wax ci lu gàtt ndax jarul la sax guddal wan ñu rek waa ji ak julleem gi nga xam ne nee na daf koy julli te lépp ci wolof la koy jaar. moom itam xamul la muy wax dara ñu julli seen julli dem seen yoon lépp doxee fa tàbbi gi mu nekk zéro parce que la ñuy waxante yàlla xamuñu dara ba di ko respecté loolu la ñuy bëgg mu dañ incha allah ci lu woyof nuru na lu simple nuru na lu xam nga dañoo dem ba am complexe ci sunu làkk ba boo doon julli ci wolof sax dañ lay ree waaye loolu maamaano ndànk-ndànk day daal di jàll incha allah bu ko kii defee kii def ko ndànk-ndànk day dem ba du nekkati complexe ci nit ñi kenn du la ci ree kenn du la ci daf daan ma ko def tout tranquille kenn du dem benn problème nañ ko tàmbali rek li ci am importance mooy kenn njëkk koo def te kon gannaaw xaw mën a am na ñeneen ñu ko daan def kon ma jàpp na mooy première personne bu ko war a njëkk engagé def ko julli ci wolof incha allah te yàlla rek tax te yéene ko jaami yàlla yi ngir ñeneen ñu mën cee jariñ waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah yàlla maa gën a ci tudd tur borom bi subhanahu wa taala ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf yàlla mi nga xamante ne si ne mooy yërëm mboolem waa àdduna yàlla yow mi nga xam ne yaa yërëm ku la neex sa àllaaxira cant ñeel na yàlla yow mi nga xamante ne si ne yaay buurub mbindeef yépp yàlla yow mi nga xamante ne si ne yaay yërëm mbindeef yépp yàlla yow mi nga xam ne yaay yërëm ku la neex sa àllaaxira yaay buurub bis penc yàlla yow rekk lay jaamu goo xam ne duma ko boole keneen yàlla yow rek lay dimbandikoo goo xam ne duma ko dimbandikoo keneen ku dul yow yàlla na nga ñu gindi teg ñu ci sa yoon wu jub bi nga xam ne moom nga xeewale woon sa gaa yu baaxee walif yoon wi nga xamante ne si ne moom nga mere woon gaa yi réeroon maa ngi wax ne yàlla yow yaay kenn yàlla yaay kilifa gi yàlla juróo kenn juru la yàlla amoon dend ci dara yàlla màgg. waaw mi ngi noonu xam ngeen Sénégal jamono yu nekk rek nga gis ku génn koo xam ne xamul fu mu tëllee wala doo xam fan la tëllee la Sëriñ Haadi Touré waxoon Cheikhul Hadj Abdoul Aziz ba mu koy tagg ca xasiidam bu rëy ba la mu ko waxoon ne ko diine ji sa tool baaya del bay te wattu yu golo te bul dog dugub kon nga sàggib sagam waaye baat boobu mu ko wax ci biir wax ji ne ko del bay tool bi te wattu yu golo te wattu ay golo ndax golo yi mën nañoo ruur ci tool bi te bul dog dugub lu mel noonu mu ko waxoon rek mooy lu mel nii feeñ jamono yu nekk rek nga gis golo goo xam ne nii dugg na ci biir toolu diine ji tàmbalee ruur tàmbalee yàq xam nga Sénégal ba muy Sénégal ba fii mu toll diine yàgg fi lool kenn mosula gis nit koo xam ne nee na day taxaw di jéem a jàngal nit ñi dinañ jullee ci làkk wolof li moom guleen ñu gis ko ñenn ñi nag léeg-léeg bëgg a siiw moo leen ciy dugal waaye am na bëgg a siiw yoo xam ne sew la lay jural maanaam bëgg a siiw la goo xam ne daf lay sewal mais du la siiwal kii moom dafa ñàkk xorom ñàkk fayda amul benn fulla te nag booy def dara sax léeg-léeg day baax am lenn loo xam ne Sénégal boo koy def da nga koy def yaakaar ne dana am ñu la ci roy waaye xam nga sa luñ ñàkk xorom lii da nga ko wéetoo waxuma la sax bu fekkoon lu yomb la mais moom far dafa yombul xam nga léegi dañ ñaan sénégalais ñenn ñi dañoo bëgg lu yomb waaye moom lii nga xam ne daj na ko nii ci julleem gii ci wolof wax dëgg fa yàlla tari ko ci arab moo ko gën a yomb maanaam yow julli gi da nga koy traduire maanaam faatixa ngay jël aw saar di ko traduire ci wolof di ko firi ci wolof yitte ji nga def ba mën a firi faatixa ci wolof wax dëgg fa yàlla keneen ku la ciy roy balaa def yitte jooju pour mën ko firi ci wolof mu mën ko jàng ci arab la ma waxoon kiwin biis laa lay wax rek ba mu xewalee tubayam ju dog jooju jël benn tubay di sol dagg tubay ji def ko benn tànk ma ne ko da nga ci wéet
te xam na ne wéet na ci defe naa jamono yi futti na tubéyam jooju noonu la ndax kenn du ko ci roy dafa am yoo xam ne yëfu ku wayadi la yoo xam ne farimata ba ndax rek moom moo koy waral ne yaa ngi koy def waaye xam nga sa julli gii moom da nga ci wéet waaye li ci am solo te mat a bàyyi xel mooy gis nga yu mel nii léeg-léeg li koy indi mooy ñàkk a tënku yàlla daf ñu baaxee Sénégal li fi nekk ci ay tarixa wuute nañu waaye ñépp dañu ëlbatiku bootu ci ginnaaw ngirum Malik c'est important nit ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ñu leen di fàttali ne leen ay jullit ngeen yoo xam ne yéen a ngi aju ci madhabu Malik njëriñu am ngir lu mel ni bokk na ci li tax njëriñu ngir nga tënku ci am solo ndax tey ku mel nii boo ko dàqee mën na daw di wax ne waaw man tënkuwuma ci ngirum Malik ngirum Abu Hanifa laa tënku xam ngeen ne lu mel nii Abu Hanifa ci jamono ubbee woon na ko Abu Hanifa waxoon na ne nit ki mën na jullee ci làkk bu dul arab donte yenn taalibe mi dabaatal nañ wax ji di ko firi ne mooy ku mënul arab mais ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci madhabu Abu Hanifa mooy ngiram te settantal madhab bi peeg ko dañu wax ne loola Abu Hanifa waxoon gannaaw bu mu gisee ay texte yu wér daf cee dellu ginnaaw daf cee génn te loolu du waxtaan wi mais mënoon nañoo indi référence yi téere yooyu ñu ko waxee yëpp ne Abu Hanifa dellu na ci ginnaaw génn na ci waaye ki yam ci fu Abu Hanifa waxee woon ne mënees naa julli ci beneen làkk bu dul làkk arab kooku mën na ñëw layalee waa ji caay-caay gii nga xam ne nii mi ngi koy def ak caay-caay laa koy tuddee comme ni ko Ibnu Hazm al-Zahiri waxee Ibnu Hazm dane képp koo xam ne yaa ngi julli jël alquran ji di ko traduire ci beneen làkk bu dul arab nee na sa julli ga wérul waaye yemu ca mais faasiq nga maanaam kàccoor nga ku génn topp nga ndax sunu borom subhanahu wa taala ci alquranul karim suratu yusuf dafa wax ne alquran dañ ko wàcc quranan arabiyan ina anzalnaahu quranan arabiyan dañu wàccee alquran mu nekk arab loolu wax na ko ci suratu yusuf ina anzalnaahu quranan arabiyan laallakum taaqiluun waxaat na ko tamit ci suratu shuara bi mu naan wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuxul amin ala qalbik li takuna min al munzirin bi lisaanin arabiyin mubin kon alquran sunu borom daf ko wàccee ci langu arab borom xam-xam yi dañuy wax ne alquran buñ ko traduire beneen langue maanaam français kaamil bi français la tuddatul alquran ci noonu mu nekkee français wala ñu def lépp mu nekk wolof tuddatul alquran ci noonu ñu ko traduire mu nekk wolof tey kaamil bi nga xam ne français la mën nga ñëw ñàkk a yor njàpp laal ko kaamil bi nga xam ne français la lépp français la mën nga ko dugal ci duus bi te doo am bàkkaar ndax xam nañu loolu ndax la taxoon ñu koy tuddee alquran nekkatu fa inna anzalnaahu quranan arabiyan yàlla dafa wàccee alquran mu nekk arab mais wàccewu ko mu nekk wolof te yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo nu jàngal julli bim nu koy jàngal bim nu jàngalee nga kàbbar daf ne nga jàng fatiha te fatiha alquran la fatiha alquran arab la kon jëf jii nii ci biir fuqahaa yi dañuy werante ci kàbbar ak subhaanallahi yeeg ñaan ci lu dul arab ak yooyu la ñuy faral di werante waaye jëmmi fatiha ba nga jàng ko mu nekk li nga xam ne mooy beneen langue bu dul arab mennum Abu Hanifa ci biir ngir yi la ñu gisoon mu wax ko te borom xam-xamu ngiram mi ñenn ñi dañoo wax ne mooy ci ki nga xam ne mënul arab te waa jii nga gis muy def jëfu caay-caayam gii nii ci vidéo bi nii kii mën na arab ndax li muy firi lenn doonte firiwul lépp mu jaar ci yoon waaye lenn li muy firi dëppoo na ak arabu fatiha bi muy jàng ak saari kon mën na arab ñeneen ña nga xam ne waxuñ wax jooju ne bu fekkee ne mënoo arab nga def ko ci beneen langue bu dul arab dañu wax ne Abu Hanifa dafa dellu ca wax ji waaye lan moo ma yitteel ci Abu Hanifa wax na ko
mooy njëriñu tënku ci ngirum Malik Sénégal gii ñu nekk ak réew yu baree bari ci Afrique jullit ñu bari ci àdduna bi mais seen buntu ci lislaam mooy madhabu Malik. lu waral lu mel ni ku ko gis dar sa gémmiñ mooy dañ ko xamul dañ ko miinul xamuñu ko te amul fenn foo xam ne ci àdduna bi danañ dem fekk fa jullit yu tële julli ba nga xam ne seen làng la ñuy jàngee Fatiha ak di ko jàngee saar te liy wane ne ak caay-caay la mooy li ngay jàng yow ci làng ba nga xam ne moom nga ko bëgg a jàngee mais man nga arab bi lu tax nga bàyyi fi arab bi bëgg a indi lu bees. kon jëfu franc-maçon yi nga xam ne yàqkatu diine lañu ñu mel ni dañ leen a war a arrêté te waa ji mat naa gëstu ba xam fu mu nekk teg ko ci yoon mat na ko ba lu mel nii du am ñenn ñoo xam ne nii ñu ngi ci mën a profité naan mat naa royam mat naa def di ngay gis léeg-léeg ñenn ñu naan waaw moo ne li mu wax lan moo ko dàq ci diine wane ne mënoo julli def ko ci langue arab lu ko dàq ci diine mooy alquranul karim arab la du wolof du français kese te Fatiha mënoo julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli jàngoo Fatiha sa julli wérul gannaaw Fatiha la ca topp muy saar sunna la lu ci mënti doon alquran nga ciy jàng dañu dem ba ci ngirum Malik dañ ne ki nga xam ne manul sax alquranul karim nga xam ne mokkalagul Fatiha kooku dañ koy forcer ne ko julli gu nekk da ngay dem nga roy ci imam julli gu nekk ki mokkalul Fatiha dañ naan ko demal nga roy ci imam ki nga xam ne nag amul imam boo xam ne roy na ko borom xam-xam yi mën na ko roy borom xam-xam yi may nañ ko nga xam ne manul dara ci alquranul karim ay subhanallah la man alhamdulillah la ilaha illallah mu taxaw wax loolu noonu le rukon sàbbaal sujjóot sàbbaal ba julli gi mat nga xam ne may nañ la ngay sàbbaal subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah te loolu xaddis yi wér moom moo ci dikk bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñëw ne ko mënuma dara ci alquran mu digal ko muy sàbbaal sàbbaal yooyu noonu le waaye mayuñ la ngay dem di jël julli na yaa ngi koy def ci wolof wala pël wala joola gis nga lislaam dafa organisé wu su fekkoon mayee nañ julli nga ñëw ne yaa ngi koy def ci beneen langue bu dul arab mais kon pël yi mën nañ ne duñu julli ci ginnaaw wolof yi ñun mënuñu faatiha dañu dem uti imaamu pël bu ñu jiite su ko defee muy wax faatiha bi ci pël saraxule bi ne man du ma roy ci ginnaaw pël damay dem uti imaam bu man saraxule muy jàng faatiha bi ci saraxule joolaa bi def noonu manjaago bi def noonu pëccëxoo googu noonu le kon lan moo koy régler waaye l'islam dafa ñëw régler mbir yi ci alquran na mu wàccee bi lisaanin arabiyin mubiinin alquran langue arab bu set wecc la wàcc waaye pas ci wolof mën nañ ko jàngale alquran firi ko ci langue bu nekk nit ñi xam lan lañ ciy wax waaye julli moom ne yaa ngi jàng alquranul karim ci beneen làkk bu dul arab loolu jëfu franc-maçon la jëfu caaxaan la te ñu mel nii dañ leen a war a yar ba lu mel nii du jëm kaw sax ba ñaar ak ñett di ko roy kon yàlla musal nu ci jëfu masihu dajjal yi ndax Cheikhul Hadj Malick waxoon na ne masihu dajjal du dara lu dul ñi nga xam ne nii ñoom ñooy réeralaati te kii ci ñooñu la bokk kii moom dadul jëm fenn sax moom bi yow nga arrêté sa yëfu caaxaan yi ab saay-saay nga bandi nga ku tekkiwul dara nga lii ngay def nii bi yow nga teg ko ci suuf ak koo mën ci doon nag te incha allahu taala lii kenn du ko bàyyi mu jàll lu mu ko jaral rek na ko jaral nit ñi pour mu arrêté ba ñi nga xam ne nii xamuñu li xew bañ ko ci roy naan waaw moo ne moo gën a nangam ak nangam nit ki coono bii muy daj pour war a def julleem gii ni wax dëgg fa yàlla xoolal julleem ngeeg ni mu yàggee coono bi mu ci daj taxaw jël temps loolu julli woon ko ci arab gënu koo sedd gënu koo gàtt arrête waay